abonnez-vous sur la chaîne de Bpmi TV. soldaaru Bamba yi nekk fële ca quartier bu ñu naan Diamaguène doon amal seen 3e jouru safar nekk seen 5e édition doon ko amal fële ca Diamaguène di ko jox ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci yoon bi di daal di màggal si ñoom nag ñu nekk ay jàmbaar yu ñu ràññee loolu dama bëgg ñu daal di diglu seen i témoignage te dikkaat. waaw salaamaaleykum maa leen di nuyu ñëpp di nuyu mboolem mi fi teew yëpp di leen delloo ziar di leen sant bu baax a baax di wax ne li ngeen gis fii nii tey mooy soldaaru Bamba yi ñu leen koy présenté bi mooy suñu 6e édition comme niñ ko tàmm di defee depuis 2021 ñu ngi nekk ci koñ bi nekk ay ndaw gëm suñu bopp tamit di liggéeyal Serigne Touba te ku wax liggéeyal Serigne Touba mooy joxe sa ñàkk ak sa doole di ko servir nit ñi pour ñu mën la ñaanal pour nga am ci lépp loo bëgg ci ngërëmal yàlla ndaxte Serigne Touba dafa woote mu ne nañ ko santale borom bi donc lépp lu ñu am muy suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm dañ ko ciy def ngir rek taaral bis bi depuis 3 jours nag la ñu commencé suñu 72 heures mu nekk le 29 le 30 ak le 31 bii ñu tàmbalee nag dorénavant ñu commencé ci benn marmite parce que ñu ngi ko créé en 2021 ba ñuy commencé amul woon lii ay góor kese ñoo ko sancoon ay góor kese ñoo fi nekkoon ñu dem ba léegi di def benn marmite di def café kese di dem bay def café ak meew di dem bay def café ak meew beñe dem bay baas dem bay def 3 jours muy 72 heures donc loolu yokkute la si ñun dem ba yaay faal yi fekk si ñu ci ñu leen di sant bu baax a baax aussi seen teewaay ak seen taxawaay ndax gis nañ ne sonn nañ ci bu baax a baax ci suñu 72 heures yi. bu ñuy démarrer nag li ñu njëkk a def mooy setal ndax ku wax màggal Touba wax defar lépp defar fépp bàyyiwuñu fenn dugg nañ si koñ bi defar ko ba mu jekk defar pour mën a accueillir suñuy gan. ba pare doog a redémarrer suñu activité muy suñu première journée bu nga xam ne def nañ ko ci 72 heures yi defar suñu café defar suñu meew servir ko si koñ bi servir ko am di jàmm yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw pour màggal si pour sàkku ci rek ak ñaan ak yokkute suñu 2e jour def nañ la même chose defar café beñe dugg si koñ bi servir ko si ndigalu ñëpp servir ko si koñ bi ngir rek bëgg comme li ñu koy waxee rek wane suñu bopp wane ne tamit ay ndaw lañ yoo xam ne defuñ dara lu dul liggéeyal Serigne Touba ndax loolu moo ñu tax a jóg ndax ku wax ndaw moom xam ne sa koñ nga am te amaana mën nañ ne bokk nañ si ñu ko njëkk a def si koñ bi te depuis boobu ba léegi gis nañ ne yokkute rek lañ ciy gis avancement rek lañ ciy gis donc ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di santaat Serigne Touba bu baax a baax maa ngi wax nag ci kaddu président Serigne Moustapha nga xam ne moom moo jiite mouvement soldaaru Bamba yi. mën naa ne fondation sax la fondation soldaaru Bamba yi moom mooy suñu président depuis ba mu commencé ba léegi moom nag mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp gis na taxawaay bi gis na ñi nga xam ne tamit jàpp nañ ci bu baax a baax côté finance côté activité lépp lu ñuy def képp kuñ si woo rek di wax ne Serigne Touba la ñuy liggéeyal da ngay sawar pour def ci sa dërëm da ngay sawar pour joxe ci sa ñax donc loolu rek ñun amuñu fay ñooñu mu ngi ciy sant ñëpp nag di santaat yaay faal yi ak Baye Fall yi ndax ku leen gis rek xam ne ñii nga xam ne ni ñuy def nii ak ni ñu mel nga xam ne ñoom depuis des jours ñu ngi liggéey loolu yëpp nag du pour fayee ko mais dañuy liggéeyal sëriñ bi donc ñu ngi leen di sant di ko teg nuyoo bi ci loxo soxna Mariama nga xam ne moom moo seen porte parole ak mbooleem képp ku fi teew di santaat bu baax a baax daal amaana wax ji mën na bañ a gudd ndax ñun moom lii rek mooy suñu mëbët dañuy ñaan yàlla rek chaque année at mu jot buñ defee lii bu déwénee ñu def lu ko raw ndax loolu mooy suñu yite ndax chaque safar rek te du yemu ci lii tamit ndax dafay continuer bu ñu jugee fii dañuy def ay activités yoo xam ne si biir koor gi comme niñ ko tàmm di defee dañuy defar ay ndogu di servir tamit bu safar ñëwee ñu def la même chose maanaam bàyyiwuñu dara lépp loo xam ne lu baax la te dañ ciy wut yàlla di ci wut ñaan di ci wut cant ak ngërëm ñu ngi ciy def bu baax a baax léegi sans plus tarder damay jox kaddu bi président mu ñëw sant gërëm gàttal kaddu bi ak suñu grand yi nga xam ne ñu ngi fi jàpp si bu baax a baax ay ñoom comme ku mel ni Jibilay ak ñoom Daouda ñoom soxna Mariama ñëpp ñu ngi si maanaam kulim juum wallahi man de sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp remercier naa ñëpp képp ku dëkk si koñ bi di fi yeewu ak ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci soldaaru Bamba yi di wax ne ubbil nañ suñu porte ñëpp
képp koo xam ne pare nga pour bokk ci soldaaru Bamba yi ñu ngi lay accueillir di la wax ne soyez la bienvenue dafay continuer di law ndax ay ndaw kese lañ fii ku fi gis ñi fi taxaw nga xam ne ñëpp ay ndaw lañ wallahi azim donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp léegi dañuy jox Moustapha rek mu tënk si ay kaddu après ñu jox suñu jëwriñ yi ku mel ni Jibi lay ak ñeneen ñi fi teew koo xam ne mën na ci sànni kàddoom yu rafet rek jëmale ko ci suñu bés bi nga xam ne moo suñu 72 heures journée soldaaru Bamba yi di santaat ñëpp di gërëm ñëpp. waaw asalaamaaleykum dinaa buñ leen nuyoo yéen ñëpp di leen ziar di rafetlu aussi seen teewaay yéen ñëpp waaw daanaka nani porte-parole bi sax wax na li ëppoon solo yëpp moom daanaka wax na lépp ndax ñun daanaka wax ji moom dañ kaa mëneewul mais en tout cas daal vraiment kontaan nañ ci yéen ñëpp kontaan nañ ci góor ñi ak ci jigéen ñi parce que li yombul màggal gi quelques jours moo ci des suñ diggante ak màggal fi mu toll nii benn fan moo jox muy suba depuis ñetti fan yéen a ngi nii ku ci nekk nelawul ba yandoor noppaluwul deful dara yéen ngi dang-dangi guddeeg bëccëg matin midi soir fu ñu leen woo yéen a ngi ñuy wuyu si di joxe seen xaalis aussi kon duñ def lu dul sant ak ngërëm di rafetlu bu baax si ni ngeen di taxawee parce que adduna moom lu baax rek moo am njëriñ parce que bu la neexoon ngeen dooni gone ba pare nekk ci loo xamante ni naka sudul noonu la wala leneen ak leneen parce que tim yaa ngi fi leneen ak leneen mi ngi fi yoon yi bon yi bari na yoon yi baax yi bari na yéen nag yéen a taamu yoonu baax bi di ko jaare ci yoonu Serigne Touba parce que fii mën naa ne sax du yoonu Serigne Touba mais yoonu yàlla la parce que Tidiane yaa ngi ci biir Murid yaa ngi fi Laayeen yaa ngi fi amul xaaj ak xeen parce que ñun ñëpp ñu àndandoo dem Tivaouane di àndandoo dem fépp parce que du ma ne sax ay Murid mais en tant que jullit rek laay wax affaire yi daal lépp jaar na yoon di gërëm bu baax nag suñ benn kilifa suñ Mbacke Sidi Baye Mbacke Sidi assurance borom gaawaan démb nim ñu teewale si cant yi nim ñu taxaw rafet na trop ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak yeneen gars yi nga xam ne ñëwoon nañ ci cant gi yëpp ak yenn daayira yi nga xamante ni ñu ngi woon ci koñ bi daara yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm parce que ar bu ñu xëyee ci 3e jour bi ñoom ñooy ñëw fii fajar ci wàcce kaamil bi wàcceel ñu kaamil te duñ laaj dara ak yeneen grand yi ne ci koñ beeg ñëpp maire yi ñi ñuy sonal ak ñëpp ñu ngi leen di baal wax parce que am na àq dafa sew képp koo xamante ni daal ñu ngi lay def ñu ngi lay déranger wala leneen ci lu mu mënti doon wala ñu tooñ la ñu ngi lay baal wax bu baax di leen gën a soññ nag di wax ne lii warta dagg warta mën a arrêté mukk ci aduna keroog di ñëw waxoon naa ko te dama koy waxaat lii du rafet ñu def ko nii ren déwén ñu romb ko amul wala année bi topp amul bu fi Aliou Diouf newul Aliou Diouf nekku fi mais Daouda mi ngi fi wala Baye Garas wala keneen ak keneen soldaaru Bamba yi warul mën a dee ci aduna xas na ba yegg foo xamante ne nii fu kawe la parce que fi mu toll nii ku ci nekk ren jii nii mi ngi may woo fu ne naan ma kañ la te fi mu toll nii tur bi yegg na foo xamante nii sax ku ñëw rek ñuy xeeb parce que ku dégg soldaaru Bamba yi fi mu toll nii kay yaakaar ne ay maga ci ne wala li ñuy def nii ku ñëw sax da nga naan yéen fu ngeen jëlee xaalis te amaana ñun kenn dimbaliwuñu ku ñëw da nga yaakaar ne ñun ay sponsor wala leneen la te ñun ñuy suñ biir ñoo koy cotiser ñoo joxe suñuy 1000 francs suñuy 2000 suñuy 10 000 suñuy 20 000 kon effort boobu ñuy def noonu waru ñoo mën a xëy un bon jour rek lépp daanu war nañoo mën a ku fi newul sa morom remplacer la li may sàkku daal di ko ñaan yàlla nañu sëñ bi gën a doole taxaw gën ñëw doole musal ci seytaane gën ñëw doole xéwal yi ñun ñu fi teew ren ñëpp yàlla nañ ko teewee déwén xéwal yi gën a yokk may yi gën a saawaan baawaan maa ngi jégalu nag bu dee kàddu yi am na leen lu ci dëng. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ñoo ngi sant mbokku taalibe fi teew yëpp ci leen jox seen wàccuwaay ci rafetlu si teewaay bu am solo bi nga xam ne ñun ñëpp teewee nañ ko te leen wax ne liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul moom amul tànk ginnaaw ndax boo dee xool bii mooy ñetti at ñu si ko def si ren te heure bu ñëwee rek maanaam tey mel ni bi jàll rek bi mujjee ñëw ko dàq di soññaat suñu mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp a ngi si koñ bi ñu ñëw gën see jàpp ndax bis bii nii ñun amuñ lu ko gën a kawe ñun ndax santale ma yàlla Cheikh Ahmadou Bamba wax kon ñun ñëpp kenn ku ne war nga koo def si yitey bopp ndax lu waay def rek loolu lañ lay fekk mais buñ toog ba bis bi ñëw rek kenn ku ne soog di ñëw ñun ñëpp nañ ko def si yitey bopp ndax vendredi yi ñu réunion maanaam te nañ si néew doole lool mais buñ demee ba bisu maal gi rek tey mel ni ne mbooloo mi yëpp si lañ bokk mais ñu leen soññaat dañ leen soññee nag mooy ngeen ñëw def ko comme seen yëf yi bopp comme li président wax sànq rek bu fee Aliou Diouf nekkut
Baye Galas doxal ko ba fi Baye Galas nekkut ku mel ni Daouda Sare doxal ko ndax maanaam ànd bu nekk dëgg moom chaque jour rek yàlla suñu borom te ñu siy gën a xettali te ndaje bi ñuy daje fii nii maanaam defuñ fi dara lu bon chaque jour bi ñu fi nekkee lu ñu yóbbu si yàlla rek si la ñuy dox kon war nañ ko mën a gën a def suñu yitte te gën a bàyyi xel programme bi ndax programme bi nii ñun mënuñoo gën a am lu ko ëpp parce que ñun ay ndaw lañ te muy nekkoon chaque vendredi ñu dem si yeneen programme mais chaque vendredi fii la ñuy dajee jëkkat suñuy 100 francs suñuy 200 francs dayale ko ba bis bi ñëw ñu def ko fa kon yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen da ngeen nekk si koñ bi yéen ñëpp ñoo ngi si soññu bis bii nii képp ku si jàpp ñu jàpp la képp ku si jàpp ñu bala ndax ñun mënuñoo am lu gën a kawe bis bii ndax ñu ñëpp ay mbokk taalibe lañ te Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kenn mënu koo liggéeyal ba raw ko li ko waay liggéey rek Allah yawmal xiyaam bu soobee Cheikh Ahmadou Bamba da nga ko fekk kon bis bii nii ñun ñëpp nañ ñëw jàppee ko comme suñu yëfi bopp di ko préparé chaque année ba képp ku ñëw bu ñëwee ren boo déwénee tey bëgg a ñëw ndax te ñu si gën a naw ndax mënuñoo am lu ko gën a kawe daal di santaat yaay booy yi nga xam ne ñoom depuis boobu ba tey ñoo ngi bàyyi seen lépp di teewee bis bi ku ne xam ne ne jamono ji fi mu nekk nii dafa xat lool ndax si préparation màggal lañ nekk kenn ku ne am nga ay programme yoo bàyyi sa kër mais daanaka biñ jàppee bis bi ba tey kenn ku ne talatoo sa kër da ngay fexe nu bis bi jagee ñoom ñoo ngi leen siy santaat bu wér a wér a wér di jël sant bi nag di ko toog si loxo mari mu jàll leen ko ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay ñoom ñëpp te leen wax ne lii nii seen yëfi bopp la yéen ñëpp seen yëfi bopp la ñu gën koo mën a jàpp ñu xam ne lu baax moom mënoo am lu gën a baax lu baax mënuñoo am lu ko gën chaque jour rek nañu xiir suñu bopp si lu baax ndax ku ne gis na àdduna bi léegi ni mu tëree dee da ngay ànd ak nit xëy ñoo la fàtt na li ngay def mooy jooy ko benn fan wala ñaari fan fàtte ko boo xëyee nekk si la nekkoon kon il faut que ñu jëloo xel suñu xel yi si yàlla suñu borom ndax yàlla moom yàlla suñu borom moom gumbawut taxut làggewut te lay bàyyi si li nga nekk rek ba heure bu la bëggee jël la kon il faut que ñu jëlaat suñu lépp yóbbu ko si bàyyi xel su yàlla suñu borom loolu laa amoon li ma wax te gën a sant daal si nga xam ne moom mooy suñu jëriñ mooy Moustapha Diop ndax xale la boo xam ne maanaam xale bu sawar la daanaka bu lay soñ sa affaire bi sax da nga yaakaar ne maanaam tala jàppal mer wala dara mais ngir bëgg bis bi réussir moo tax maa ngi koy gën a santaat ndax man bi ma ñëwee si koñ ba tey moom moo fi indi de mën naa ne dëkk ma si koñ bi moo fi indi mais bi ma fi ñëwee ba tey wax fa dëgg neex yàlla defuma fi leen loo xam. salaamaaleykum ñu ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant di leen ziar yéen ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi si Solar Bamba rek ñu ngi leen nuyu di la ziar di leen wax ne sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp parce que gis nañ ñu taxawee ci bis bi kontaan nañ trop di sant Baye Fall yi di sant Yaay Fall yi ak bépp dëkkandoo boo xamante ne nii dëkk nga si koñ bi di sant di gërëm ñëpp daal di gërëm ñëpp gis nañ Yaay Fall yi ñoom si waañ bi Baye Fall yi jàppale nañ ñu si côté bépp di leen sant di leen gërëm rek di jaajëfal nag ñëpp di jaajëfal ñëpp billaay